maasale yërmaane jooju ci ñoom ba ci ki nga xam ne moom lañ ci mujj gis muy Sëñ Abdul Akram ñu ngi ñaan yàlla mu dolli ko yërmaande ak njëggal di ko ñaanal mboolem ñi nga xam ne it ay mag lañ woon wala ñu nekkoon ay dëkkandoo te nekkoon fii te yàlla dogal ñu jiitu di jaarale cantu béréb bi nag Sëñ Afiya moomu ak njaboot gi nekk ci ginnaawam yëpp ak dëkkandoo yi di rafetlu taxawaay bi lool ndax ni ma ko waxee ab sag la ci kër Sëñ Afiya ñu ñëw ci béréb bu mel nii fekk fi lu mel nii te ñu wax ne ak njabootam ñoo fi nekkoon ñoo sañcoon béréb bi ci lu baax loolu ab sag la bu loolu jàllee it ñuy sàkku ci waa daayira bi ñu santal ñu mboolem ñi nga xam ne wuyusu nañ seen woote bi tàmbalee ko ci kilifa yi nag kilifa goo xam ne ñëw na fi rek te ñu lim ko mbaa limaguñ ko ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla mu baax mu fay leen bu loolu jàllee it ñuy sàkku ci ñoom ñu nuyul ñu mboolem daayira yi nga xam ne ñëw nañ fi ni ñu ko tuddee jaarale ko ci Mawahibou Nafih bi nga xam ne mooy fédération bi di leen sant ci seen i taxawaay ci njàngum xasida meeg jàppale gi ci liggéey beeg lépp ni ñu ko waxee ñoom xam naa ne ñi koy def dama jàpp ne rek yàlla ak Sëñ Tuubaa rek moo tax ñu di ko def kon nag ñun itam ñu sant leen ci te wan leen ne gis nañ loolu sant Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo doon taxaw liggéey bi te liggéey bi mu rafetal ko lool def ci pësteef lool ndax xam ngeen ne gàllankoor yi ci am yëpp nekk bu mu nekk lu ko ñor moo tax mu yàggee fi noonu ba noppi taxawee ci liggéey bi taxawaay bu mel noonu di sant it Sëñ Maam Cheikh Anta mii nga xam ne moom la liggéey bi nekk ci loxoom te mu doon koo xam ne ni ko mbooloo mi waxee léegi yendalul fanaanul ci activité boo xam daa jëm ci liggéeyu daayira bii ci ay xalaatam ak jotam ak alalam ak dooleem yëpp da ko ciy def jàpp naa ne li mu ciy def ndimbalul Sëñ Tuubaa la ci liggéey bi moo tax ñu ngi koy ñaanal moo ko waa daayira bi yëpp rek yàlla gën leen a taxaw gën leen a dimbale ba liggéey bi ngeen daje cee ngërëmul sëñ bi di sant kilifa yi ci koñ bi yëpp ak mboolem ñi nga xam ne wuyu si nañu woote bi ak fu ñu mën a jóge rek sant nañ ñëpp tey ñaan yàlla mu fay ñëpp li ci topp nag xam naa mbooloo mi sàkk woon nañ ci man ñu waxtaan ci ab tomb waaye dama jàpp ne fii waxtu yu toll ak gàllankooru liggéey bi dama ci junj tuuti rek su ko defee li ci des ngeen lebal ma ko ba ñu dajewaat ci beneen daje ñu gën koo mën a yaatal gën koo fecc lu ñu sàkkoon ma wax ci mooy lu jëm ci ak taalibe muy loo xam ne nag lu munta ñàkk la ci nun ndax jàpp naa ne ñaar mënuñ koo ñàkk muy suñ diine ak sunu taalibe diine ji moo dox suñ diggante ak sunu borom ëmb na sax taalibe gi ci biir waaye taalibe gi nag ñu jaarale ko ci sëriñ bi bëgg nañ xamle tuuti ci taalibe mooy lan liñ ciy wax it dañoo bëggoon koo jaare rek ci loo xam ne sëñ bi moo ko xamle ndax booy wax ci mbir bul wax ca ña mbir ma jaar waxal ci ka mbir ma jóge sëñ bi ñi fi amuk taalibe ñëpp moo leen ko jàngal moom mi ko doon jàngale nag defe naa waxe ko ni mu ko waxee mooy gën a baax di ko waxee ni ko keneen waxe ak taalibe xam ngeen ne mooy bëgg lu baax rek bëgg lu baax mooy ak taalibe baat bi boo ko toppee ci arab ci foofu la jóge mooy ku bëgg dara ak la mu bëgg lu mu mën di doon rek loola ak bëgg la waaye nag boo bëggee xam lu baat bi tekki ci maxnaa dana am maanaa yu bari yu ci jamtalu bu dee ci biir tasawuf ak ci biir yoonu gaa yu baax yi tasawuf ak yoonu gaa yu baax yi ñoom